alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi li ab taxaw seetlu la bu jëm ci mel mbokk mu toogoon ak soxnaam waaye réeroo gu ndaw am ci seen diggante mbokk ma di toroxal soxna sa muy image bu ñaaw ndax it jigéen ñu ko war a yërëm waaye waree su koo toroxal rawatina bu nekkee ci biir nawlem loolu moo waral sunu mer ba sëriñ Mamor Mbacke sama xarit def ci ay bayit man Abdul Xaadir Buso ma ñëw sof ci bayitam yooyu ay bayit sëriñ Mamor Mbacke ay bayitam moo nekk nii. simboona samay rongoñ di sërxat di jooy ca kaw di binni wañaaruy wonk ngir gis lu daw yaram. simboona samay rongoñ di sërxat di jooy ca kaw di binni wañaaruy wonk ngir gis lu daw yaram. jigéen jooy na ndeysaan jooy xol dend bépp jooy ba waa kaw ña jooy yërmande xëywan ko ak ndongam. jigéen jooy na wet gum xool mu diw tiisa ku naqar ma ngay galtu neb liir far sa ngéem tuuti neb dërëm. ku doon sentu bànneex gis ñu na toolu góor gu dof xamut lut ga daa teg dóore far soppi lab xajam. bu foogoon ne ni gub say dalay soppi def la buur mu jeewul lu dul ay dóor ña ngay yàq ab daram. ku am yaay te gis looli ma gis loo dëgër dëgër bu say gët ba sudit xol ba moom jooy na cimpaxam. imaas bee ma jooy loo ngee joon naa taxaw sa wet ba fampal la say ronkoñ jalut paakale fanam. neew ngadd fuuf cig dok teen nang nek jamal anday saan ma ngay xiin xiini ngir ket sa cib ruqam. li tax mbir mi gën ma metti mooy fam waroon a jëm bu jaaxlee fa lañ saggeeb sagam moo di jëkkëram. li tax mbir mi gën ma metti mooy fam waroon a jëm bu jaaxlee fa lañ saggeeb sagam moo di jëkkëram. kon sëriñ Mamor foofu lay bayitam yam ndongali Abdul Xaadir sof ci lii. dama gis ku jooy dib sang tax tey dama gëlëm li may laaj lu muy jooy laa ne far jàkk loola xam. dama gis ku jooy dib sang tax tey dama gëlëm li may laaj lu muy jooy laa ne far jàkk loola xam. anday saan li leer daw aw yaram lii ku dëritam bu koy gis di lab ci rongoñam bon na soofitam. li tax sax ma am ñeewant ndeysaan dama xalam ci saa xel li tax ndaw si di muñ day boroom këram. gisal kii yorub kur fañ di dooraate mel ne ndam la ci sàkku cam lii kor da koy moytu yow itam. jigéen yar teral gàggan te buy gànga muñ ba dem ca biir ngir bu dee mbooloo dafay rustali du ndam. jigéen dóor yeyoowut saaga yit bépp ngor bu am bañum rus da koy bañ moytu leen ngir jabar du mbaam. anday saan walaay maa am xatuk xol ci nii di am ki jël sax na def ne xaj du xaj xaj du moom itam. anday saan walaay maa am xatuk xol ci nii di am ki jël sax na def ne xaj du xaj xaj du moom itam. yaram leen jigéen ñi waaju mantil ko bum di am gorog takk ngir gor day goro moytu luy alam. yaram leen jigéen ñi waaju mantil ko bum di am gorog takk ngir gor day goro moytu luy alam. waaw kon mbokk yi loolu wax dëgg yàlla soññewaale la
góor ñi nañ xam ne soxna du jaam la sax waaye jaamu bi yàlla. bu kenn yaakaar ne sa soxna sab jaam la jaamu yàlla yéen ñaar ngeen bokk di jaam suñu borom taw féexal la nag ngay góor mu jox la daraja ci moom na nga ko sant yàlla wekk ko ba lu mu def nga muñal ko waaye yor soxna di dóor ak saaga loolu moom képp ku koy def na nga xam ne mandargam na ma texee di dëgg la ndax fii ak sa soxna mi ngi def looy taxaw di ko saaga ak dóor taw féex yu nar yàlla waral indi mën na ko gàllankoor ba bëgg ngeen am jàmm mu doog a indi loola kon nag nañu yërëm jigéen ñi tey bàyyi xel ne li ñuy jigéen a tax ñu jël leen kon daal Matar Diop ñoom ñi nga xam ne amuñ yewute googu nañ bàyyi xel ne jigéen du mbaam du jaam bu dul jaamu yàlla alhamdulillahi rabbil alamin